salaamaaleykum mbokki internet yi dal leen ak jaamu Sen Sport 221. Jadon Sancho jóge na Manchester United wutali Aston Villa gannaaw bi ñu amee jafe-jafe ci début saison bi ñoom waa Aston Villa te marché baa ngi ñëw tëj xam nañ ne tey moo leen dese dal nañuy profité dar képp transfert boobule dañ leen ko abal nag te it ñoom ñooy fay genn wàll ci li nga xam ne mooy salaire am maanaam du salaire am yépp la ñuy fay waaye dafa am luñ ciy fay. Manchester United nag dina dal di def li nga xam ne mooy extend contrat bi maanaam dina ko yokk ba 2027 kon Jadon Sancho dafay yokk li nga xam ne mooy contrat am kon ne ak Manchester United ba 2027 mais saison bi moom foofule di Aston Villa la koy def dañ leen koo abal. Sancho dina amal li nga xam ne mooy visite médicale am ci waxtu yi di ñëw voilà loolu mbir la moo xam ne gars yi sotti na. Isak moom itam dal dinay dem ca Liverpool signé na kooku nga xam ne mooy Alexandre Isak biig muy transfert bu sotti boo xam ne depuis ñu tàmbali li nga xam ne mooy njaay meek njënd bi ba léegi yi nañ koy dégg Isak bañ ne du dem pré-saison ndax dafa bëggoon a dem ñi di waa Newcastle na ko doo dem fii ngay des mu lànk jàpp fi mu jàpp voilà ñu door saison bi Newcastle di jouer sans moom ndax moom parewul pour jouer ñu nekk ci Irak ji waaye tey ji mel ni loolu jeex na. Isak jaay nañ ko Liverpool 130 millions de livres loolu record la maanaam mooy joueur bi gën a cher ci taarixu Premier League amul benn joueur bu gën a cher Alexandre Isak ci histoire English Premier League bi ñu ko sosee ba léegi kon téeméeri million ak fanweer ci xaalisu Angleterre la ñu ko jaayee ñooñu di waa Liverpool Newcastle ñoo def loolu jamono bi mooy joueur bi gën a cher ci taarixu Premier League ma waxaat ko jamono bi nag gis nañu ne Liverpool bu goo nga xam ne signé na ko voilà am na ay joueurs yoo xamante ne dégg nga maam def na ci ñoom xaalis bu bari avant moom Liverpool ren ji ay joueurs yu cher rek la jënd ndax gis nañu ne ki nga xam ne mooy Florian Wirtz jënd nañ ko ci 116 millions de livres loolu yëpp ren la Milo Kerkez 40 millions de livres Jerome Frimpong signé nañ ko ci 30 millions de livres waaye Hugo Ekitike 79 millions de livres Alexandre Isak ñëw nekk 130 millions de livres kon Liverpool xaalis bu bari la ñu def ci transfert bi bu dee Isak nag moom dina signé contrat bu ko yóbbu ba 2031 ak Liverpool joueur la bu am xarañte nag tey ni ki daaw gisoon nañu mu daal di marqué lu toll ci 27 buts ak 6 passes décisives maanaam saison bi weesu ak Newcastle bi nga xam ne xëy na du équipe bu mag trop gis nañu ne dal dinay def li nga xam ne mooy 27 buts ak 6 passes décisives mu nekk 33 buts ak passes décisives moom kooku di Isak Liverpool ñoo xam li tax ñu fay xaalis bu di toll moom du mën a di nga maam dugal rek mais it dafa mën a football ko am xarañte la moom kooku di Isak gars yi transfert boobu sotti na am na it yeneen transfert yoo xam ne xew na bokk na ci ki nga xam ne moom la ñuy wax Donnarumma bi nga xam ne moo ngi woon fële ca Paris Saint-Germain depuis marché bi ubbi ba léegi ñu ngi koy pousse ba ci tey jii su dee deadline day ñu koy soog a jaay maanaam tey jii la ko Man City mujjee signé Donnarumma dafay jóge foofu di Paris Saint-Germain wala wutali équipe boobu di Manchester City ci 30 millions d'euros voilà kon ñu gis ne ñii di waa Manchester City ak jafe-jafe yi ñu am signé nañu li nga xam ne mooy ay joueurs wàllu gu nekk ay milieu terrain attaquant lu ne signé nañ ko ba tey ji problème bi saafarawul indi nañu nag ab gardien léegi ñu xool li nga xamante ne mooy Donnarumma ndax bu ñëwee dina tax problème mu Man City saafarawu en tout cas Man City moom renforcé na ci lu mu mën voilà kon mu ngi noonu transfert bu sotti la moom itam dina amal li nga xam ne mooy visite médicale am tey Real Betis moom itam am na déggoo digganteem ak Manchester United voilà kon mu ngi noonu transfert kooku ñuy wax Anthony moom day dellu Betis nga xamante ne moom foofu rek la jàppoon ne Betis daal la bëgg a delluwaat daaw dañ ko fa able mu dem tëj ko ren ji mu ne foofu lay dellu voilà ñu gis ne kon Anthony jógee na Manchester United 22 millions plus 3 millions bonus dafay nekk lépp kon 25 millions d'euros loolu la ko Manchester United jaayee te it am na li nga xamante ni moom la ñu tuddee sell on clause bu toll ci 50% maanaam ëllëg bu ñu ko jaayee ñoom waa Manchester United dinañ am 50% ci njëg ga ñu koy jaayee voilà kon loolu transfert la boo xam ne sotti na. Openda nekk joueur RB Leipzig moom itam daal dinay dem fële ca Juve transfert la bu sotti moom itam moom nekk attaquant bu am xarañte belge la 40 millions d'euros la ñu ko jaayee ñoo ñu di waa Juventus moom kooku di Loïs Openda mu ngi noonu moom it transfert la boo xam ne ci deadline day bi lañ ko daal di ndar képp Juventus nag ki nga xam ne moom la ñuy wax Randal Kolo-Muani bu Paris Saint-Germain lañ bëggoon signé daaw dañ leen koo abaloon mu dem te wane fa lu leer ren ñu bëgg ko signé waaye yëf yi dëgër lool ñu mujjee koo bàyyi kon dem signé kooku ñuy wax Openda nekk fële ca RB Leipzig kon loolu transfert la boo xam ne gars yi sotti na. Manchester City bi nga xam ne dafa signé Donnarumma dal dinay dégg nga maam jaay kii ñuy wax Ederson dem na Fenerbahçe voilà mu ngi noonu lépp sotti na 13 millions d'euros moo aju ci transfert bi kon mu ngi noonu loolu it mbir la moo xam ne gars yi officiel na da ngay gis ne transfert yi mu ngi takkarnaase ci jamono bi dóor yaa ngi dem bu baax a baax ndax suñu xoolee li nga xam ne moo des ci marché bi ay waxtu rek la moo taxit ku nekk yaa ngi profité balaa marché bi tëj am na ci yoo xam ne xëy na ci kanam dinañ ci dellu siwaat ndax am na yoo xam ne ñu ngi dem ci jamono bi ay waxaale gi am ki nga xam ne mooy Nicolas Jackson bii nga xam ne di ki demb Bayern na newoon na ko mu dellu Chelsea moom sax kayiti xibaar tey ji ñëwaat nañu di wax ne jamono bii ñi waa Bayern dellu siwaat nañu ñu ngi waxtaan ak Chelsea ba xam ñu xool ba xam solution dina am fileeg li nga xam ne mooy marché bi di tëj loolu yëpp amaan dañ ci dellu siwaat